أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوكي جليدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دغلو waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam bala nga wéyal donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, ci waxtaan wi wéy démb ñoo ngi ci doon waxtaane fàggu lu lew, di dunde lu lew ak di moytu du lewut. kon tomb boobu la ñuy yokk tuuti tey wéyal wu démb wi rek insha allahu taala. bokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ittaqu llaha wa ajmilu fi talabi wala yaxmilanna axadakum istibtaau rizqi an yatlubahu bimacsiyati llah fa inna allaha taala la yunaalu ma cindahu illa bi taacatihi. sallallahu alayhi wa sallam danoo wax nun jullit yépp nenu ragal leen yàlla tey rafetal ñi ngeen di wute alal. mu tegal nu ci ne yàlla yéex laa may dara walla mu yéex laa ubbil ay bunti wërsëg bum leen yóbbe mukk ngeen di sàkku mbir ci nu yàlla gërëmul. te yàlla la nekk fa moom te lépp di lu baax deefu ko amee ci nudu topp ay ndigalam moom yàlla tey moytu ay teram. bokk yi, ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam lim nu sant kon mooy nu ragal yàlla njëkk, di ko bàyyi xel, di ko xalaat ci lépp luñ nar a dugg, ci lépp luñ nar a def, ci lépp luñ nar a wax. lépp lu nu bëgg te di ko sàkku ñu rafetal wutin wa, nanu ko sàkkoo ci noo xam ne neex na yàlla. bu ñu bëggee dara lu mu tëtë, maanaam lu mu jafe-jafe, bëgg ga ak yàkkamti ga bum tax nu jaare ko ci yoon wu xaraam ngir jot ca, muy alal ak laneen lu mën a doon. ndax ëllëg yowmal qiyaam dinañu rendre compte yàlla ca amin wa, maanaam faw sun boroom càmbar lépp. te bokk yi, bànneexu téeméeri at ci àdduna jërul mbugalum senn saa ci bàmmeel, rawatina ci àllaaxira. moo tax gaay yàlla yi daan moytu lu ñu man dara lu xaraam di tàbbi ci seen alal, ci li ñuy dunde ba ci sax li seenu njaboot di dunde. ku ñuy wax Abdullah ibnul Mubaarak da daan wax naan an arudda dirhaman min shubhatin ahabbu ilayya min an atasaddaqa bi 100,000 wa 100,000 hatta balaga 600,000. mu ne delloo benn dërëm bu ma xamut ba xam lu lew la walla lu lewut fa ma ko jële woon moo ma gënal sarxe juróom benn téeméeri junni. maanaam payuk sarxe juróom benn téeméeri junni ak li sarxe di am solo jëralu ko mbugalum benn dërëm bu lewut. ba tey ci leeral, moytu benn dërëm bu lewut moo ko gënal yàlla fay ko yoolub sarxe juróom benn téeméeri junni. ku ñuy wax Ahmad ibnu Hafs nee na dafa seeti woon Abul Hasan ñu di ko wax Ismaayil
muy baayub al imam al buxaari mu siiw mi ci xadis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dafa fekk ismail moomi di baayub buxaari muy waaj a faatu. ismail ne ko laa aclamu min maali dirhaman min xaraamin wala dirhaman min shubhatin mu ne ko xawma ci sama alal benn dërëm bu xaraam wala sax benn dërëm bu ñuy sikk sàkk naan lew naam lewut. kon kooku giirub dundam mi ngi doon wattandiku lu lewut di tàbbi ci am amam. al imam junaydi al baghdadi rahimahullah dafa génnoon benn bis bi muy delsi dafa dugg këram rekk gis jaamu dëkkandoom bu mu dendal kër di nàmpal doomam moom junaydi. al imam junaydi dal di nangu doomam fa saasa dal di jël baaraamam dal di koy dugal ci gémmiñu doom ji ngir mu wàccu li mu nàmpoon. biñ ko laajee moom al imam junaydi lu waral noonu mu doxale mu ne sama dëkkandoo bi day lekk riba day lekk lu xaraam te ndaw si fa la nekk di liggéey kon dina fa lekke muy ca lu xaraam la. kon sama doom ji meew mi mu koy nàmpale meew mu xaraam la. lu xaraam loolu nag moom la al imam junaydi di bañ muy reese ca biiru doomam. kon kooku tamit mu ngi doon daw lu xaraam di ko dawal ak njabootam. dafa am soxna su baax su jullite doonoon kenn ci soxna si gaa yu baax yi. soxna si da daan sàmm boppam lool ci lekk lu xaraam moo ko njabootam. benn bés borom kër bi di xëy liggéey soxna si ne ko sang bi nun de mën nanoo muñ mettitu xiif waaye mënunoo muñ mettitu mbugalum yàlla. kon nag maa ngi lay dénk nga ragal yàlla ci li nga ñuy jox ñu di ko def ci sunuy biir. soxna si dafa bëgg a wax rekk ne ni ñu mën a dékkoo ab xiif mënuñu koo dékkoo mbugalum yàlla. dee ci xiif maanaam xiif rey leen moo leen gënal yàlla di leen bugal lu mu néew néew ci lekk lu xaram. di xamal borom kër bi nag ne ko boo amul lu lew loo ñu jox tamit bum tax nga jox ñu lu xaraam lum la yomb yomb. kon gis ngeen gaay yàlla yi tamit ni ñu doon moytoo lekk lu xaram ak di ko moytul seenu njaboot ngir jëfe ndigalal yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam. kon bokk yi nu nit nanu jéem suñ kemtulay kàttan roy ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam jaar tamit ci tànki gaay yàlla yooyu ndax ñu muccaaleel sunu njaboot. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sallallahu ala muhammadin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.